Aïcha ma nga noonu wax naa leen ni final bi tey du yomb et bu ngeen yaakaaree ni xale yi rek ñooy finalu yéen a ngi juum fi xale yi génn keneen fa génn day finalu quoi de neuf ki nga xam ni moom mooy Fatou Kiné Ndour Fatou Linguère ma nga ca Sacré-Cœur moo sañ seen xale yi moom tamit dafa bokk ci final bi man ci ñëw